yenn yebaate la ak fonto nee na amul leen lu leen fay impôt kon tëj leen télé yi loolooy solution bi fay impôt ndax yéen amul leen askan bi njariñ yéen télé yi ay théâtre yoo xam mënu la jariñ dara yow théâtre bi nga xam si mënu la jariñ ni nan ngay def ba sa réew baax nan ngay def ba jàng mi baax nan ngay def ba réew mi am tëri nan théâtre bi nga xam ay fóonanteeg ay ñu ñaaw daal day yàq xale yéen télé yi loolu la ngeen di wane waaye li nga xam si ndaw ñi dañ ci yeewu ba kenn du leen nax li nga xam si tey ku feebar daa faju gaatu yéen du leen ci wax de mais théâtre yoo amul télé yi amuñu benn njariñ si Sénégal ñun li tax Sonko ak Diomaye falu du télé baaluñu leen fay leen impôt wala ñu tëj seen télé loolooy dëgg ndax réew impôt koy doxal beneen bi man mën na comprendre nga ni amoo loo fay impôt te chaque jour yaa ngi fay say employé yaa ngi doxal sa télé bu leen ñu fontoo réew mi moomu leen ko mënu leen yàq réew mi dam ba ñu rey nit ñi ngeen jàppale ñu yàq réew mi tey ngeen ni du leen fay impôt nañ leen baal amul baal fan fekkoon yéen kese ñun dañuy dugg ci tooxi dund ci kàmb lañ dund ndax bëggu leen askan bi yéen ci télé yi yéen yërëmu leen askan bi télé yi fonkuwu leen askan bi kon tey bu leen neex xool lu leen dal yéen a naa leen ko billaahi walaay taala yàlla nañ tëj télé yëpp ba mu des Walf man maa ko wax ak site internet yi am ay valeur lañu am ak dignité ñun kenn duñu fonto kenn duñu yaakaar yem na Sénégal ñoo ko moom te jeunesse bu yeewu la jeunesse bu xam fu réew mi jëm la jeunesse bi nga xam si biñ fi tilimaloon xajamaloon ko fi yàqoon ko fi salteeloon ko fi dañ koy raxas ba mu set télé bu fi dof lu naan dangay geew suñu yoon new nañu damm sa télé nangu sa licence ndax yéen moom la nit ñi di respecté nit ñi yéen baaxu lañ ci réew télévision yi mel nii diabolisation bi mas a am ci réew ak lu yàq réew télévision yi ñoo ko yàq ñoom ñëpp moom des Walf noonu li jëmtuwuma leen ndax amu leen valeur amu leen dignité tey ngeen di ñàpp am comme ay dëmm yu jëfu ndax seen intérêt lañu laal dañu laal seen intérêt ngeen di wax pourtant ba askan bi dee ñuy damm askan bi di askan bi danañ taxawoon télévision bi nañ leen tëj amul njaañ benn bu dul Walf ba mu mettee gisuñu leen ak yenn ci site internet yu am dignité ak valeur ñun réew nag dignité ak valeur lañ fi bëgg même bu ñuy naan sombi kenn duñu jënd ba mu mettee ba mu tàngee ba mu taree ba nga xam si ay jàmbaar yoo xam si dara saxul leen lu dul seen réew ñu jàpp leen xoqal leen ba ñu daw dugg ci gaal ñii dee Papito Kara ñii nga xam si dañu ñoo ngi ci bitim réew gënoon leen woon ndax doon nañu am fii seen sutura ana télé yi amoon ñu njaañaa télé yi nañ leen tëj billaahi wala taala fay impôt foo soo leen tëj leen ñi moomuñu nit ñi dañu xool ñi ba tey amuñu njariñ ay théâtre yoo xam amul benn solo man gis naa théâtre yoo xam nafa laa sama ay fóonante xool théâtre yu bon yoo xam ne yàq xale yi ay damay wax yu ñaaw yoo xam ne moo yoo xam ne comme ay moo góor jigéen la télé yi di wane ay théâtre yu bon ay émission yoo xam ne ay diabolisation xam nañu lu baax ak lu bon bokkul français yi ngémb leen yenn ci télé ñu taxaw di attaquer gouvernement ak di diaboliser day jeex impôt te waxuma la sax même bu leen fayee impôt ku fi diaboliser dañu war tëj sa télé ñu xool télé yu yiw yi internet yu am valeur ñu doole leen ma loolu laa gis te réew mi nag duñu nangu ku ko yàq diabolisation bi nga xam si dara taxu la njub lu dul yàq réew mi ndax gis nañ lu jub lu fi nekk lu wóor lu fi nekk li nga xam si askanam moo ko tax a jóg waa ji fi nekkoon yàq réew mi lépp lu nekkoon si kees mu sàcc ak askanam ñun sa waay dañ koy wax ba mu mettee dañu taxaw wax comme nii kon dañuy taxaw wax bu la ñu fontoo respecté nit ñi am na am ku ko waxul fi wax ko fële nee nga danañ di gaaw xam nga danañ di def journée sans presse suñu yoon new c'est fou bu la neex sax ngeen tëj seen télé chaque jour ngeen di jël ay film yu amul benn njariñ film yoo xam askan bi mën ñu si gis seen bopp du leen wane télé yu baax yi ñu fi def du leen wane jëmbatu garab yi ñu fi def waaye di jaboli sa naan Ousmane président Diomaye dem na Touba toog ci kaw nit naa fekk président Diomaye bu demee tamit bu demee si kaw ndigal la yooyu sax ñun dañ si wax ñi tax a jug muy Sénégal gu baax jubal ku fi sàcc wala nga jël aw dañu lay dammati tëj la ci waaw yow wala ñu fonto ah wasalaam laa wax sama xol neexul nekk la nit wala ñu tëj seen télé tëj seen lamiñeen and fuck you and fuyut ñu and fight my fight ñu and fuyut ñu